Sonko, c'est un vrai stratège. Ousmane Sonko, c'est le vrai homme politicien dont le Sénégal n'a jamais vu. Ousmane Sonko, il a toujours une longueur d'avance sur ses adversaires. Bul fàtte abonné activé ko ci partager vidéo bi joxe sa xalaat ci commentaire yi dañuy fàttaliku ki nga xam ne moom lañu woowee As jamono ji ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko génn daal di wax ne le 8 dinaa wax woo naa ñi nga xam ne ñoo waa Pastef woo naa Sénégalais yëpp ñu déglu ma dinaa def déclaration dinaa wax ci politique dinaa wax ci état As xëy ci lendemain bi def sortie daal di wax ginnaaw bu waxee ba noppi daal di wax ne li nga xam ne moo di coalition bi nga xam ne moo fal président Bassirou Diomaye Faye dafa war a def li nga xam ne moo di bloc autour ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye foofu nga defee erreur ndax da nga waroon wax faire bloc autour du duo wala autour ñi nga xam li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Sonko Diomaye ndax loolu mooy li nga xam ne moo fal président de la République Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye au nom on peut dire que par le nom li nga xam ne moo di coalition Diomaye 2025 moo ko fal mais au fond ci li ko fal du lenn lu dul Sonko Pastef ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir coalition boobu di def ay manigance lu ne ngeen koy jéem ngir isoler ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko peu importe la manière dont vous le faites yeboo da ngeen a war a fàttaliku ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko c'est grâce à lui que ngeen nekk ci li nga xam ne moo di gouvernement bi ndax ca jamono joojee metti woon na loolu moom képp moo taxaw jàmmaarloo ki nga xam ne moo di Macky Sall waaye moom tamit moo joxoñ Diomaye moo joxoñ président de la République Bassirou Diomaye Faye jamono jooju bu ko neexoon yéen ñëpp bu leen xataloon fasal leen kanamam doo leen yegg ci li nga xam ne moo di coalition bi kon da ngeen doon essayer isoler Ousmane Sonko par mujj isoler seen bopp ndax yéen ñëpp ce n'est plus un secret devant les Sénégalais ñi ci bëri gis nañ ne li nga xam ne moo di seeni discours bu ñu xoolee au fond en tout cas ñi nga xam ne xam nañ politique il verra ko li ngeen bëgg wala li ngeen essayer li ngeen ruumanaat mooy fexe bu Diomaye ak Sonko xaw a def nii donte defuñ ñii sax ñu xaw a def ni tuuti ngeen mën a buruxloo dugg foofu naan non di tagg Diomaye dafa baax Diomaye mooy nit ki nga xam ne il appelle à la paix mooy ki nga xam ne moom mooy woote dialogue moom mooy woote cohésion moom mooy woote li nga xam ne moo di jàmm waaye Ousmane Sonko nit fitna la maanaam dichotomie boobu ngeen bëgg a langaamu pour fexe jéem a séparer Diomaye ak Sonko loolu du dox ndax ñi bëri dañ doon xaar Ousmane Sonko démissionné wala Ousmane Sonko wax joo xam ne wax lu ñaaw lay doon ci Diomaye le 8 bi ñu bëri il l'attendait parce que nag da ngeen a jàppoon loolu mooy xew Ousmane Sonko ñëw njuuj leen ñëw génnee feneen ñëw wax nag ba pare Ousmane Sonko chaque jour da leen seexal bàyyi leen génn sàq mi ñu doon def leen teg Macky Sall noonu lay def ba léegi saa yu defee déclaration dina la bàyyi seen jéemin li ngeen xam moom ngeen sàq mi nekk fa di wax bu ko defee moom mu dem liggéey te mi ngi ci ndax jamono ji wax na wax joo xam ne ku nekk yaa ngi génn mel ni ku jëf ku moom bum bi rek ku moom xar bi nga bàyyi bum bi moo leen dal yi ñi si bëri ndax Sonko ba léegi tuddul tur dafa wax rek wax joo xam ne on a des soupçons yoo xam ne moo tax ñu def tel acte telle décision yéen ñëpp yéen a ngi génn naan diw lay wax diw boobee tamit génn na di waxaat mel ni kuy contrer alors que vous êtes dans le même gouvernement kon loolu day xaw a nduru loo xam ne lu day waar la politique li nga xam ne da ko lal dafa bëri politique dafa doy waar balaa ngaa dem bay wax surtout ki nga xam ne yow moom jamono ji Sénégalais yëpp moom lañ jox nopp di ko déglu Ousmane Sonko képp la Sénégalais yi déglu démb maa ngi déglu waa APR ki nga xam ne moo di Abdoul Mbow mi ngi wax ne li nga xam ne moo di mobilisation boobu ñoom fokkul seen bët ndax ñoom feesal nañ fi nga xam ne moo nekkoon terrain Diamalaye 2011 feesal nañ stade bi nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor feesal nañ fii feesal nañ fee loolu yëpp dëgg su ma juumul sax maa ngi fàttali man bu Diamalaye boobu maa ngi gën a nekk xale jamono jooju 2011 la woon demoon nañ ba Youssou Ndour ñoon fa di way boobu fekkee ma ci boole te ñun ñii ñëpp autant on avait 17 ans 16 ans wala 18 ans ñun ñëpp dañoo fayal ñu dem man mi bokk naa si ñu demoon xaw ma woon du politique autant politique boobu ngeen doon def moom doon dox te loolu dafa xewi yéen ñi nga xam ne da ngeen a xeeb li fi Sonko def mais il faut appeler à une mobilisation keroog seen manifestation gis nañ ko matoo leen sax 10 personnes wala 20 personnes def leen li Sonko def jamono ji phénomène Sonko képp ku yëngu ci politique wala nga bëgg a noppaliku da nga koy nangu xam ne phénomène la boo xam ne kenn mënu ko expliquer Sonko nit la koo xam ne dafay dox mission wam bu jeexee rek jeex na mais jamono ji jeexagul day liggéey te mënoo leen dara parce que moom la Sénégalais jox nopp dafa indi lu bees Sonko dafa indi du sang neuf ci li nga xam ne moo di ci sang politique sénégalais parce que li ñu xamoon lépp da koo daggi teg ko ne ba pare yokk ci loo xam ne moom moo manqué woo parce que du Sonko kese moo fi amoon li nga xam ne moo di yéene changer système mais fit
ak njàmbaar boobu moo manqué woon ñeneen ñi nga xam ne bëggoon nañ ko def parce que amuñu woon constance de un ñenn ñi amuñu woon fit ñenn ñi xaalis fekk na seen bët ba bu leen woowee jox leen dara compal leen ñu daal di noppi Sonko ne dafa boole fit bi boole li nga xam ne moo di constance bi ay parole am ba léegi propos du mës a changé en tout cas ñi nga xam ne bëgg nañ dëgg te yàgg ko siiw wax ma la ñi nga xam ne benn waaye la ñuy dégg mu wax fee rek ñu yaakaar ni kon tey lañ commencé déglu Sonko mais ñi nga xam ne yàgg nañoo déglu Sonko doon taay opposant am sax xam nañ ni kii la mu yàgg a wax ba léegi si la ne la mu yàgg a wax ci lay dox ba léegi li ci bëri ñu gën ay Sonko di ko def qualificatif bu nekk ñu ngi ko koy wax saaga ñi mais mosoo leen dégg Sonko ba wax ju ñaaw amul Sonko élégance lay incarné même bu daan opposé ak Macky Sall malgré li ko Macky Sall def yëpp buy wax day wax ci ki nga xam ne moo di institution Macky Sall la mu def mais jamais sur la personne de Macky Sall jamais yéen nag yéen a nekk fii Sonko lii Sonko lee Sonko lii Sonko lee non loolu dañ ko dépassé fii dañu nekk ci politique boo xam ne jamono ji Sénégal dafa war a tegu ci nouveau rail dem alternance mi ngi soog am je dis que alternance mi ngi soog am Sénégal 2000 on disait alternance mais alternance foofu c'était pas une vraie alternance parce que ñi fi nekkoon ñoo fi nekkaat ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Senghor àndoon ak Abdou Diouf ñoo ñëwaat toog mag laay waat defaraat la ñu nekkaat ce sont les mêmes activités ce sont les mêmes actes lañ doon posé waat c'était les mêmes têtes Sonko dafa ñëw indi lu bees tàq loo xam ne sénégalais yi mosuñu koo xam kon ba pare changé ci kaw dafa changé ci suuf changé ne képp mooy cat bi mooy ñenn ñi nga xam ne ñu ngi si administration bi te ànduñu woon wala bëgguñu woon ñi nga xam ne ñoo di Pastef accéder au pouvoir ñooñu ñooy fexe parfois di bloquer yenn procédures yi wala ñuy def tout pour sénégalais yi mer bu ko defee gën a opposé wu te sénégalais yi jamono ji dañoo jox Sonko nopp loolu foog ngeen nangu ko lii nga xam ne Sonko da ko def dafa doon loo xam ne lu stratégie politique la Sonko mënu woon toog rek dans son coin di liggéey ñenn ñi di génn di wax di teg ci kawam ay kàddu ñuy wax ay kàddu di ko teg mënul nekk il est un homme politique faut que muy génn parfois bu gars yi waxee ratatatati lu mat ay mois wala ay semaine di wax rek mu ñëw daaneel lépp bu ñëwee rek yëngal garab gi rek les feuilles mortes tombent après mu ko newaat ay activité politique am Sonko loolu la am dafa am longueur d'avance ci yéen am li nga xam ne moo di vision di xool di gis di dajale nag heure bu wax jotee rek day wax heure bu wax jotee la Sonko di wax yéen nag da ngeen génn bu su wax jotul ngeen wax saa bu leen neexee ngeen wax mais ñi nga xam ñooy analyser politique di xool seen politique sénégalaise ni muy doxee dañu xam ne Sonko mi ku muus la te ku xam lu muy def la daful gën a jàpp ko. bon leneen li ñuy waxaat mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye ils vont tout faire pour écarter la ak Sonko isoler Sonko mais bul mës a fàtte ni jamono ji force politique sénégalaise kenn képp moo ko yor muy Ousmane Sonko ñeneen ñëpp seen intérêt moo leen tax a jug boo ñu fexee ba def la nii ak écarter la ak Sonko bu boobaa di nga si wéet te bu boobaa ñoom dinañ mel ne ay mango yooyu gis weñ ndax nii lañ lay def dootoo gouverner bu yàggee sax ragal naa di nga ci démission nga jëm wa ilaa li nga xam ne moo fi amoon moo fi amaat rek li nga xam ne doon bañ muy clientélisme boo xam ne amul benn fondement loolu ngeen fi mujjee di tegaat kon foog nga bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom la Sonko di wax Sonko nag waxul ne diw dafa sàcc wala daf ne gis nañ ay soupçon ci marché boobu mu xam ne jamono ji wax nañu toll na ci 45 milliards jëm ci wàllu enseignement supérieur ñu waroon defaat nag li nga xam ne moo di réhabilitation ci yenn bâtiment yi ci enseignement supérieur yi ci mel ni université UCAD yi mel ni université Gaston Berger ak yenn université bu Assane Seck bu nekk Ziguinchor ak yenn université yi loolu yëpp nag ñu répartir ko université bu nekk am li nga xam ne moo di paaram mu wax ne ba ñu nekkee ci phase boobee nga xam ne acteurs yi que sekk yëpp dajale woon nañ ba wax ba ñu xayma ba ñu dem lu des lu signature dañ commencé gis nag li nga xam ne moo di ay pression loolu la Sonko wax léegi nag ba ñu defee soupçon yi ñu xam ne fii nii am na lu fiy xeeñ te li olof di wax naan lii raam ci ñag bi la jëm waaw on a trouvé comme solution écarté kenn ci tuuti pour mu bañ a amati benn décision wala mu bañ a amati benn acte bu muy dox jëmale ko ci loolee le temps que ñuy def enquête yi def audit yi xool ba xam lan moo xew vraiment léegi nag ñaar moo mën a am bu fekkee ni mbiri génn ba mu leer bu fekkee ni Sonko wax dëgg la gis nañ ni diw ak diw wala diw boobee ñi bëri parce que Sonko tuddul tur bu fekkee ni diw boobee li ñu wax ni dëgg la kon bu boobaa Diomaye day am obligation réagir te lu muy réagir da koy teg ci selon ñoom li nga xam ne la ñuy woote muy jubal jubbanti te kon bu fekkee loolu dëgg la kon jubal jubbanti boobu day nekk en parfaite contradiction ak li nga xam ne moom moo am
kon boobaa day réagir te ni muy réagir mooy day changer kële indi fa keneen dox ci ni nga xam ne noonu la Sonko bëggee wa ilaa ñu ne soupçon yooyu amul kon bu boobaa leen mooy am réaffirmation de confiance maanaam kon ko confiance am dina yokk ci devant ki nga xam ne moo di président de la république Bassirou Diomaye Faye bu boobaa Bassirou Diomaye Faye mën na ko bàyyiwaat poste li nga xam ne foofu la nekk wala mu gën a réaffirmer waat confiance am si moom dékkaat ko yeneen ñaari hypothèse yooyu moo am ñaari hypothèse yooyu moo mën a nekk soit li Sonko wax mu dëgg te bu dëggee kon Diomaye day réagir wa ilaa li Sonko wax ñu dem ba xam ne no kon ay soupçon la woon rek dara xewul bu boobaa ke mën na am sens mais ke erreur bu mu def mooy si ay propos génn bi nga xam ne génn gi diggante live Sonko ba ak le 8 bi ba mu génnee dafa waroon a jël Sonko teg ko ci kaw waru woon rek wala wax yoo xam ne day mel ni kuy attaque Sonko wala day opposé wu Sonko wa ilaa day privilégié Bassirou Diomaye Faye bàyyi Sonko loolu mooy waral li nga xam ne moom la gis jamono ji si seen politique bi kon bu ngeen fàtte abonné partager vidéo bi jox sa xalaat si commentaire bi te activer li nga xam ne moo di cloche bi mais